maître Ablaye Wade daal di génn ci noppi bi mu nekkoon li ko génnee nag du lenn lu dul coowul Ousmane Sonko beeg Adji Sarr nga xamante ni jamono ji moom la ñuy waxtaanee ci biir réew mi moom mi fi nekkoon njiital réew nag daal di nay jàpp ni ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko li ko dal du lenn lu dul ay ndigg sërëx yu ñu nekk di ko lalal ngir daal di koy génnee ci langue politique bi moom maître Ablaye Wade nag daal di nay naqarlu lool li nga xamante ni moo am ci biir Sénégal maanaam nit ñi nasaxalee ay adversaire politique ngir daal di leen génne ci biir langue gi moom mi leen nag di maître Ablaye Wade ak partem bi daal di nañuy xam ne ni ñoom ànduñu benn yoon ci ni ñu nar a yëkkatee li nga xamante ni mooy malaanu kiirlaayu Ousmane Sonko moom mi leen nag di maître Ablaye Wade ci fàttali jotoon naa giseek Ousmane Sonko ba daal di yëkkate ay kàddu yu ci mel ni moom dafa nawloo bu baax ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko ndax jàpp na ni ku am taxawaay la ngir daal di diriger li nga xamante ni mooy réewum Sénégal.